vraiment tay boss bu reuy la boy bu boss bu amana la s'il vous plaît li sama wat di ñu wara gudd fi mais lutak lolu dama content dama content be op bo contane nak sawa warul do gudd vraiment luñu am tay ci biñ rabbi lu reuy la mosuñu ko am fi moy ñeké ñu am lu melni ñu ngi ñaan nak luñu tek fi xer bu ñak bi tay yalla ñu yalla jappale ñu liggey bu mëna ant liggey bi mëna dem kanam vraiment contane ñu ñu ngi ñaanal ci ndela ñu liggey am yépp yalla nako yalla yokku dem ci kanam vraiment contane nañu bu baaxa baax di jël ay ndaw ñuy liggéey té bu usine bi jeex bu gerté jeexé dañuy taxaw légui bu café bi commence bu gerté jeexé dañuy taxaw ma xalaat man pourquoi pas mënuma défé usine transformation da nga gis mango bi di yaqku da nga gis kaju bi di yaqku lepp mën nga ko défal jus lolu motax ma bëgg ko def ak diwlin tamit wa parce que ñun buñ ko transfert fi suñu ndaw yi ñoy son rek duñu liggéey duñu def dara leg bo gisé man tam ma jublu ci pour xalé yépp am liggéey ñuy xey fi fi bont duñu defal dem li wut ko fene ñi ñoo def ko suñu dëkk ñu mën ko génné parce que ku koy jëlé tamit fi nga koy jëlé dem transformer ko tam fenen motax ñu bëgg ko ñun tamit defal fi suñu bop ñu yalla jappalé ndaw yi di fi liggéey ku ne xay yalla amna solo bi paré ndaw yi dinañ ci liggéey liggéey nañ ci liggéey goor ñu dinañ ci liggéey dina jëm kanam ko dina jëm kanam parce que fula du rek mo ci intéressé usine bi bëgg na dem ci mom bu neex yalla bo xamne doomu fula du yëpp ko même bo dëkk fula du mëna ci gis sa bop parce que machine bi dina défal ndox dina défal ci mango dina défal ci de kaju dina défal ci di tax té machine bi day défal ci bouté ndox yi lay défal bu mag ak bu 10 litres ak bu 2 litres dina ci def ci diiw ni wat par étape la ko bëgg def bu neexé yalla ak lepp dina ñëw wante heure bi loolu mooy machine yi taxaw machine bi dina defar 5 tonnes par heure 5 tonnes lay defar par heure booy liggéey da ngay ñaan yàlla mu jëm kaw te ñun luñ liy dem bitim réew lépp fii lay jóge suñu fulo yi parce que machine yi mun na koy defar ba pare mun nañ ko importé ñun kay loolu lañu gën a soxla nguur gi taxawuñu jappale ñu parce que ku nekk ci yoonam sax neex naa jàppale am nañu suñuy suuf am nañ suñuy matériel bu ñu jàppale daal dinañ dem parce que pour Kolda pour Fula Doula moo ñu tax a jóg machines yi dinañ jël 50 personnes par jour loolu bu neexee yàlla Fula Doula ñu bari mën nañ see liggéey waaw.